da ngeen ñu ñaanal de boy. waaw comme li ñuy wax maanaam yu mel ni moo yàgg am ci dëkk yi. jinne yi di sonal nit ñi. te dafa nekk loo xamante ni nit yàlla yónni ko pour mu contrôler adduna bi léegi mu ñàkk fayda ba jinne di ko contrôler. kooku ñàkk fayda rawul nañ xam ne en tant que jullit warul nangu loolu. parce que lii nii bëri na fii du fii rek mais bëri na dëkk yi. bëri na Sénégal te lii ne dafa war a jeex dafa war a dëñ te li ñuy wax jinne diine dugg na Sénégal lu ëpp lu mat lu bëree bëri dugg na fi islam dugg na fi lu yàgg mais colonisation bi jinne yi colonisé ba léegi dañu te loolu dafa war a dëñ parce que islam dafa ñëw pour ñu bàyyi lépp loo xam ne taaxoot la mais ñu bëgg jël islam ak taaxoot loolu moo war a dëñ loolu nag moo tax ñu ñëw ba fii nii pour dindi lépp lu fi nekk ci taaxoot parce que comme ni mu dañee fi noonu la war a dañee fépp foo xamante ni jinne nee na dafa di fa sonal nit ñi dafa ci muy cangañ dañ fa war a génn bi bismillahi taala parce que lii ay caaxaan la lii nii ay warul nekk vraiment foo xamante ni benn jil di nekk na fa rek boobu am waxuma laa nag day mel ni nit newul ci kaw suuf daal mel ni nit newu fi yàlla def ñu suuf si ba pare ñu bàyyi jinne yi ne fi di sonal nit ñi loolu dafa war a dañ dafa war a dañ kay xale bu leen nangul ci benn jinne di leen fooyee asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu fii ci 103.3 BN FM ñu am suñuy gan ñu ngi dalal ci studio bi jóge fële ci côté rajo bi soxna Fatou yebal leen fi pour am kàddu yu ñu waxtaan ak askan wi ci xew-xew yi amoon ci tund yi ci fan yi passé suñu mbokk mu ngi fi di Seydina Ousmane Ndiaye ànd ak Ibrahima Bari bu ko defee rek bu ñëwee sax mu présenté wu ñun ñuy déglu yëpp ñu xam ñi ñu fi dalal tey fii ci ëttu 103.3 BN FM parce que man yaakaar naa bu ngeen dellu ci ginnaaw tuuti lu mot juróom benn fan mbaa ba fukki fan sax fii ci CMU Morolan ak CMU Dag am na xew-xew bu ci amoon du ma wax sax bu ci amoon bu ci am ba fi ñu toll xëy na yàlla mën na def jàmm ginnaaw bi ñu amalee ñaan yàlla miy nangu ñaan te lu mu nangu rek li ñuy saytu foofu mu topp ginnaaw ñaan yi ñu fa ñaan ak feneen ku dul CMU Morolan yal na yàlla nangu ñaan yëpp. ñuy dalal suñu mbokk rek Seydina Ousmane Ndiaye xam naa dina présenté wu wax nit ñi fi mu dëkk ak moom mooy kan ak li tax mu ñëw fii tey ci diwaanu Morolan jël ko li ci conseil rural Morolan président bi di Yves Lamine Ciss premier vice président bi di Arif Faye deuxième vice président bi di Soxna Fatou bu ñu yebalee fii tam dañuy am cawarte ak mën a dalal leen kon bu ko defee rek yàlla mi nga xam ne bi mooy may jàmm Seydina Ousmane Ndiaye ñaan yi nga ñëw seen bi yal na ko yàlla jàmm tey bu ko defee bu ko jàmmalee suñu njaboot am jàmm yow mi ko def tamit nga am jàmm kon dañuy wax rek Seydina Ousmane ñu ngi lay dalal jàmm fii ci ëttu 103.3 BN FM askan wi yëpp xam naa mu ngi lay déglu kon ñu jëbbal kàddu bi Seydina Ousmane Ndiaye yaa ngi micro 103.3 BN FM askan wi yëpp yow la ñu déglu bisimilah. alhamdulilah bisimilah alhamdulilah min shaytaani rajim mbokk yi déglu ci lu jege ak ci lu sori yëpp ñu ngi leen di wax asalaamualeykum wa rahmatullah ma dégluwaat ci mbokk yi ñu déglu ci lu jege ak ci lu sori yëpp ñu ngi leen di wax asalaamualeykum wa rahmatullah ndaxte muy nuyoo bi gën ci nuyu moo gën na nga def moo gën bonjour moo gën comment ça va moo gën yëpp ndaxte asalaam jàmm aleykum ñëw ci yow wa rahmatulillah doon yërmande bu jóge ci yàlla loolu daanaka ñaan la sax bu nuyoo waaw bu ma tasee su sama papa bu mel ni Mamadou Gueye ma ne ko asalaamaaleykum wa rahmatullah mu ne ma wa aleykum asalaam wa rahmatullah da daal di nekk ñaan aajo buñ jógee yëpp day faju ndaxte fi ñu jox moo bokk man maa ngi tudd Seydina Ousmane di yëngatu ci daara bu ñuy wax daara
kennal yàlla loolu mooy sama référence daara kennal yàlla ndaxte jamono ji ñu dox dañuy dox ci kennal yàlla maa ngi dëkk Médina rue 15 angle 20 Sanca Ba ci penc Sanca Ba waaw daara bi ma yëngu nag daara la boo xam ne plus de 20 ans ñu ngi liggéey ji dëkk bu mel ni Landu ñun ñoo ko tëj daara kennal yàlla ndaxte at bu nekk dañ fa daan yoole ay xale ci jaanu jinne jaanu jamut at mu nekk balaa ndox di laal suuf jaan dina fa am xale ba xale yi def bloc nag setti ñu waa daara kennal yàlla toog ñun la yàlla dénk suuf si yàlla dénkul suuf si ay jinne yàlla dénkul suuf si ay malayka ñun nit la yàlla sàkk ba pare dénk ñu suuf si mais yéen a may représenté ci kaw suuf kon yàq bu amee ci kaw suuf ñun ñoo ci war a taxaw ñun nit ñoo ci war a taxaw moo tax ba ma déggee ne Morola xale yi dañ fay daanu ci école bi ma nekk ak sama xaritu oustaz Daouda Mbengue mu ne ma Ousmane de est-ce que di nga mën dem dëkk ba xool loolu ma ne ko bi bismillahi taala fépp fu seytaane wala jinne yi nekk di cumuñ cangañ ñun pare nañ pour taxaw foofu parce que ñun la yàlla dénk suuf si dénk ko jinne yi ba ma ñëwee fii nag giseex waa école bi giseex jàmbaaru professeurs yi ak seen kii bi principal bi nee na ma de xale yi dañ doon daanu di ko laaj nag bu ñuul man na ko loolu système la rek loolu système la rek nag bu ñuul foo déggee jinne di ko laaj xamal ne bakken lay laaj bakken lay laaj te bakken boobu muy laaj du mag xale la du mag xale la parce que du ñu laaj mukk mag xale rek la ñuy laaj dama ci école yi xool ñuy daanu ay xale rek nga fay fekk ñuy daanu ah gannaaw jinne ñi ngi ci dëkk bi lu tax songu ñu mag ñi lu tax songu ñu góor ñi lu tax ñu song li nga xamante ni mooy meññeeti jeunesse waaw muy jigéen yaakaaru dëkk bi ëllëg yëpp mu ngi ci jigéen ñi ndaxte ay góor kese buñ fi desee dara du sotti waaye ay jigéen buñ fi desee meññeen dina am kon nag li ñuy attaqué xam nañ ko bu baax a baax ñun jinne ñi waaw moo tax yàlla dina wax ci alquran wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan shayatin ins wal jinn seytaane nit ak seytaane bi yaa ngi dégg ñooñu nag ñoo nekk ci école yi di lëmbee waaye mbir mi bu mu am rek ñu jagleel ko jinne yi dama ne bu mu am rek ñu jagleel ko jinne yi boo jàngee suratul fallaxe ak suratul naasi yàlla day jàngale foofu yàq yi nit mën a def nit waaye xam nga lu mu ko tëjee minal jinnati mën na nekk jinne mën na nekk kon nag seytaane nit am na nay leer waxuma ko alquran taw moo ne minal jinnati war naa ci gannaaw ba mu liimee yàq yi nit mën a def nit ndax la ci tegal ne mën na nekk jinne comme mën na nekk kon seytaane nit am na loolu nag boo ko xamulee wala mu wumpale ko ci lay gaañ ngi tere bu ñu bàyyi bu choc amee rek ñu teg leen ko jinne yi nit ñi ci la ñu bokk ni mu amee seytaane ci jinne yi noonu la amee seytaane ci nit ah kon sëñ na Ousmane bu ma déggee sa wax kon mbir mi dafa am loxo yi ci rax waaw kay foofu laa bëgg dafa am loxo yi ci rax ndaxte xale yi daanu ci école bi li leen di daaneel dëkkul ci école bi nekkul ci école bi boo seetloo ay xale la yoo xam ne bu nekkee seen kër sax dañ fay daanu yaa ngi dégg kon nag mbir mi beneen mbir la mbir mi mooy ne képp koo xam ne yaa ngi ànd ak jinne di yëngatu waaye jinne yi bu ñu jógee ñi àndal fu ñu la fekk rek mën nañ la agressé te jinne ak nit tàggoo par force la amul neexal amul rayal nag amul rayal mbaam amul rayal yoo sax amu ci tàggoo par force la waaw ba ta def ni ñuy nekkee Sénégalais yi naan dañuy dóor jinne alxuraan day lakk jinne alxuraan du lakk jinne jinne alxuraan da koy waa alxuraan yi dafa wàcc pour nit ak jinne am nay jinne yu dégg alxuraan ba tuub waaw ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam am na ñu dégg alxuraan ba tuub lu tax lakku leen wala suma alxuraan mu gën a foor ba su Muhammad damay ñëw kër fajkat muy jàng alxuraan nit ki di say te jàng ji muy jàng alxuraan nit ki du say imam mu màkk boo ko tegee muy jàng alxuraan nit ki du say te bu demee waaye ak baata bu naqari bu mu jàngee alxuraan nit ki say loxo bi tamit ci biir ñu ne jinnati woon naa ñu ne jinnati woon naa nag bu ñuul boobu ñu naan leen ko rey ci école bi mais yoone la rek dafa am duñ ko koy wala nag bu ñuul boo ko déggee bakken la bakkenu nit la waaw léegi nag xam nga ne tey bu kër gi bu benn kër xëyoon bi rek rey nag bu ñuul yow géey di nga taxaw ne waaw bu géey di nga taxaw ne waaw kii lu tax mu rey nag bu ñuul léegi nag dañ koy féetale ci école bi mu bañ a am borom loolu lañ bëgg
waaye waa Morola de maa ngi leen di woo di leen yee ne bokkaale ku ko duggaale sa bàmmeel boo duggee safara dootoo génn bokkaale ku ko deewaale boo duggee safara dootoo ko génn kon nag lu jar a waxtaane la lu jar a leeru la ndaxte yi yëpp boo gisee jinne am pouvoir ci ñun dañoo nekk ci bokkaale te yéeguñu ko parce que nee naa am na koo xam ne dafa ànd ak jinne waaye xamu ko kooku moo waral ñuy waxtaan parce que dañ bëgg mu xam bu xamee day yeewu waaw bonul de dafa xamul waaw parce que ñu bëri ñu di sottal ay xamba sow di takk ay galaaj yaakaar ci ndimbal te loolu yëpp xeetu bokkaale waaw ñu leen di waxtaanee nag ci rajo bi ak ci télé bi du leen wax loolu du leen wax loolu diggante jëkkër ak jabar lañ leen di wax diggante waajur diggante dëkkandoo waaw yow sa diggante sa dëkkandoo bu baaxee sa diggante sa waajur bu baax sa diggante say doom baax sa diggante yàlla baaxul léppay màbbal loo defar te defaloo sa diggante yàlla ci màbbal lay mujjee mooy solution mooy suñu borom wa abdullah wala tushrik bi shay'an da ngay jaamu yàlla kese moo tax ñu tudda daara kenn mawu yàlla ñun ñooy daara kenn nag yàlla ci jamono bii ñuy toll daara ji nag amul borom man moomu moo ko Lamine Diop moomu ko Ibrahima Bari moomu ko yàlla moo ko moom te kuy jóge ci daara ji tamit yàlla moo lay tànn ñun ñu tànn kenn kon li may yee ci waa Morola mooy ne gàllaaj boo gis fas boo gis téere boo gis xàmb boo gis dina fay wax te Papa Mamadou Gueye boo amoon fii tey benn muus saa yooyu ay nga tibbal muus bi est-ce que dina fi jóge moo koy mu ay liggéey mu ñëw bokk waaye léegi boo jëlee seetaan teg ko sa taatu falante di ko jox soo du ko reyal dina bu dëgg ko jóge yaa ko dëkkal ñun ñoo dëkkal seetaan yi tur bi yaa ko fi tur ñun ñoo dëkkal jinne yi kon nag buñ bëggee tegoog jinne dañuy commencé ci ay bagage yu jinne di ko génnee fas yi laar yi lam yu ñuul yi xàmb yi ma ne xëy sax jël ndox sotti ko sa buntu kër bokkaale moom ndaxte yàlla muy dimbali